Assalamualaikum warahmatullah. Mbokk ñu di ñu lay nuyu baax di ziar di la ñaanal yàlla la yàlla dimbali kàttanal la yokkale say xéwal ak say jéggal te yàlla gën ñoo dolli sutura àdduna ak sutura àllaaxira jéggalu àdduna jéggalu àllaaxira yàlla nëbbal ñu suñu mbooleem ñaawteef yu feeñ ak yu nëbb yàlla dolli ñu aw xéwal yàlla dolli ñu aw xéwal yàlla dolli ñu aw xéwal xéwal ga tamit yàlla na bokk ci alquran ñu rey ci alquran ak sunna te mu déggloo ñu ko te jafe lañ ñu ko insha allahu te yàlla musal ci mbooleem pex yi mbooleem gàllankoor yi mbooleem feebar yi mbooleem xat-xat yi mbooleem fitna yi yàlla dimbali ñu dimbali ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk tey ñi ñëwaat di am fàttali bu am solo lool jëm ci wàllum julli wala ci avant ñuy julli mooy nodd ba nodd lu am solo la lool ci sunna yi nag la bokk tamit sunna boo xam ne ñenn ñi su ko defee rek ñenn ñi suñ ko defee rek wàcc na ñenn ñi waaye suñ toogee tamit te defuñu ko tamit bàkkaar bi ñu ñëpp a koy bokkoo nodd lu am solo la lool nodd na nodd soo seetloo moo lay fàttali waxtu julli baa ngi waaj a jot kon préparer li ngay def ngir dem julli ji kon ñi ñaan suñu borom yàlla nañu yàlla gën a déggloo nodd tamit dafa am yenn xadis si ñëw bi si mel ni bi al Buxaari solo ak kii Muslim mooy su nekkee dañuy nodd bi daal su ñëw mu ne hayya ala salaati hayya ala falaahi mu ne foofu yow mii di déglu nodd bi dangay wax laa xawla wala quwwata illa billah mooy amul doole amul kàttan ku dul suñu borom ndax moo yooyu yëpp lii ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lii trésor àjjana la xam ne trésor mi ngi si trésor àjjana te bokk na tamit su nekkee yàlla dala natoo ay tolof tolof da koy bëril yàlla dina dem ba wàññil la ko insha allahu Yonent bi moo ko wax te Yonent bi du waxantu noonu tamit déglu ko lu am solo la ndax yàlla dina la dimbali bis booy génn àdduna yàlla kàttanal la ba na mën a wax baatu seede yi mooy laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam boo dem benn la si ak bii tamit mooy ba Bilaal nodde ba pare da julli si Yonent bi mooy allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad kii Muslim moo ko solo waaye doon te julli si Yonent yi bëri na trop masha allah ñu ñëwaat si beneen tamit bu am solo bii mooy at-Tirmidhi ak Abu Dawud ak Ahmad ila axiri ñoo ko solo mu ne bis booy ñaan sa borom ci diggante nodd bi ak ikaamaat bi mooy nodd bu njëkk bi ak ñaareelu nodd bi pour ñu julli nga xam dañuy nodd ak julli dañuy likaam ak julli mu ne foofu diggante boobu bis boo si ñaanee ñaan googu yàlla du la ko mës a delloo mukk kon yéen ñi bëri aajo kon boog dox leen si ñaan leen si seen borom nga xam ne seen borom moom lépp lu mu wax insha allahu da koy def moo ne ñaan leen ma may leen kon boog neen ko ñaan mu may ñu ndax moo ne wax ñu ñëpp ay fakir leen ñu ñëpp ku risque sa fakir la ndax ñëpp a soxla suñu borom ndax fii kenn liggéeyul sa borom kenn kii kay astafurlah kenn mayul sa borom comme li ko gaa yi wax rek ñëpp yàlla moo ñuy xewalal xewal gi tamit na beewu na bañ a na ñàkk a beewu mais xam ne yàlla moo ñu xewalal te yàlla bis bu téewoon air bi da yow faatu na yow kon boog yàlla moo lay dundal ndax soo nooyul asa dina tal liggéey kon neen fàttaliku si yenn xewal suñu borom ngir mën kaa sant mais bis bay fàttaliku naa ne ay man taaree gaa dama xaw a loolu kër bi doxul waa Sénégal doxul Mali doxul dara doxul ngeen mais xalaatal yéen yi sa borom nee sant ma dolil la
man de bis saa toogoon naa yoroon fi ay xaalis bëri macha allah di joxe rek gars yi ma tàgg rek ndeysaan yoruma dara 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 mu ne yow seetluwul si loolu noonu sant ko yàlla dooleel la kon sant bokk na li may li gën a may wërsëg sant bokk na si li gën a may wërsëg suñu borom moo si alquran yaa bani israil la yàlla moo ko waxal boppam de mu ne yéen dama ne bokk na si ñu ma gën a bëgg seen dëkk mooy israil yàlla moo ko wax de mu ne yéen doomu israil yéen fàttekul leen mooy xewal yu ma leen defaroon avant te ma nekk si ay bànneex suñu borom mii leen ni koy fàtteku si ay yu bari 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 mu ne yéen fàttekul leen fàttaliku ndax beewu si la bokk ndax beewu en général soo amee rek li si ëpp dangay beewu ndax yàlla moo ko waxaat tamit mu ne ñu may defar xewal bëri na trop mais as tuut ñoo siy sant ko ñun ñi yàlla nañ si yàlla bokk ñu koy sant nag képp ku lu sant moom yaakaaruma sa xewal dina gën a barkeel yàlla nañ yàlla dimbali ñuy sant ak bii tamit bu am solo la mooy allahumma rabba hadihi daawati taamati wa salati qaimati aati muhammadan wasilatan wa fadilatan wab'ath makaman mahmuda allazi wa'addah bis topp nag aaya la waaw bis topp noonu aaya la mooy sàng lu mu doon wax rek yàlla moom lépp lu mu wax rek dangay def bi dem al Buxaari moo ko solo ak bay xakki mooy yow sama borom yow mii na xam ni woote bu sell bii woote bu jub bii nii ngir ñu ñëw julli si man lay ñaan a jox yeneen bi yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xewal boo xam ne bis yomal xiyaam ndax ñu bëree jaaxle yeneen bi bokk si ñuy ramb ñun te jox ko xewal ak yokkute ak place bu kawe si keroog yomal xiyaam si aljana parce que gars yi comprendre ne xadis bi yeneen bi neen moo ko sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku ko wax insha allahu suñ noddee ba pare na wax ko yàlla yeneen bi si boppam moo lay ramb te keroog yomal xiyaam ñëppay soxla ramb nag ak na fii nii rek àdduna la ñu ngi fiy tooñ suñu borom suñu xamoon dañ jégalu bu baax de kon lii nii tamit lu am solo la nañ koy jàng jëm kaa mokkal jëm kaa comprendre insha allahu ak bii tamit mooy wa ana ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa anna muhammad abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bi muhammadin rasulan wa bi islaami diinan ana tamit bi wax tamit raditu billahi rabba wa bi islaami diinan wa bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabiyan yëpp tamit benn la bi tamit mooy bilaal tamit du waxee maa ngi seede ne amul benn bër bu ñu war a jàmm yow tam nañu maa ngi seede ne amul benn bër bu ñu war a jàmm ku lu yàlla te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawam te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi tamit seede ne tamit yàlla mooy sama yàlla tam mooy sama borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama message te diine islam mooy sama diine te soo leen seetloo bu mu jantal bi raditu billahi rabba en général soo nekkee si biir bàmmeel malaaka yi moom la lay kan mooy sa borom kan mooy sa yonent kan mooy sa diine lu am solo la tamit bii tamit même bu mu jëy bi sax soo ko waxee yonent bi moo wax mu ne yàlla si boppam moo la war ngir mu gërëm la te ku yàlla gërëm tekki na ndax bis boo waxee benn sëriñ li la si teg radiyallahu taala anhu ñëpp a soxla yërmaane suñu borom ak ngërmaane suñu borom ñaar yooyu tamit pour am ko lii bokk na si waaw maa ngi jégalu tamit xam naa damay bañ a guddal vidéo bi rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu